dañu bëgg final bi comme ni ko xale yi waxee mu nekk rendez-vous avec l'histoire parce que aujourd'hui c'est la première fois que le Stade de Mbour joue du football final boo xam ne coupe majeure coupe de la ligue donc moo tax waa Mbour yëpp takku nañu pour jàppale Stade de Mbour pour mu jël ndam li incha allah le samedi. alors en termes de mobilisation maanaam autorité yëpp jàpp nañ ci ñu ngi ciy jàpp pour dimbali supporters yi dimbali sympathisants yi dimbali amateur football bi simplement pour ñu dem seetaani match bu neex Mbour gagné coupe bi indi ko fii Mbour mu nekk ndamu département bi incha allah. donc nit ñaa ngi dund final bi li ci des nag mooy jouru final bi ñu mobiliser wu comme ni ñu koy dundee nii mobiliser wu dem Dakar gagné coupe bi incha allah indi ko biir Mbour li ma la wax sànq ci tubaab rek te wax ko ci wolof mooy lu waa Wakaam bax rek dinañ ko ñeer ñun moom pare nañ à 100% te défi sportif bi ma leen di lancé muy un défi vraiment amical et sportif mooy nañ def ni ñun bu ñu defee ni ñun rek on aura une très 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 belle finale dans la sportivité et le fair play et que le meilleur gagne et nous espérons être les meilleurs